أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi nu sante yàlla sunu boroom julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem, di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp. waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifatul amma li taifati tijaniya, ñaanal ko moom sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla na ko yàlla yokk dëgëral ak mboolem njabootu maam Seydil Hadji Malick bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul amma li taifatil muridiya, ñaanal ko moom itam yal na ko yàlla yokk dëgëral ci darajay sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem njabootu maam Cheikhul Xadim bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Cheikh Tidiane Niass ca Kaolack, ñaanal ko moom itam yal na ko yàlla yokk dëgëral. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Cheikh Tidiane Seck, waaye itam nuyu Chérif Abdullahi Thiaw Laay ak mboolem njabootu maam Seydina Limaamu gépp, ñaanal leen yal na leen yàlla yokk dëgëral. sunu kilifa diine yi ñu am ci réew mi yal na leen yàlla yokk dëgëral, yal na leen yàlla barkeel, yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla may leen gudd fan ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu itam sunu mbokk sénégalais yi ak sunu mbokk gambien yi nekk ca bitim réew, ñu di leen tuddee ay immigré, olof di leen tuddee moodu moodu. ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen massawu coono yi ak xat-xat yeeg lépp macha allah. di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na yàlla delloo leen ñoom ñépp ci seeni activité ci darajay sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla defal leen jàmm ba ñépp delluwaat ci liggéey yi, activité yi ubbi. ndax xam nga maa ngi koy wax sànq, am na ñoo xam ni mbir mi metti na ci ñoom. li tax mu metti ci ñoom mooy seeni activité doxatul. te xam nga wax naa ko sànq, nit bu yaakaaree benn affaire di ca nekk ay at di ca am dépensam, bis bu loola taxawee mu yëg ko. waaw bis bu loola taxawee rek mu yëg ko. waaw koo xam ni si yàlla fi muy jaarale sa teraanga, bis bu loolu taxawee rek nga yëg ko. kon nag maa ngi ñaan ci darajay sayduna Muhammad yal na yàlla barkeel leen, yal na yàlla delloowaat ñépp ci activité yi. ñaanal itam waa réew mi Sénégal gii ñu nekk, yal na yàlla def fi jàmm. feebar bii ñu fiy dégg, ñi ko am yal na nu wér, ñi ko amagul yal nañ mucc ci daraja yonent bi. feebar bi nag du dara lu dul balaa bu yàlla wàccee ci àdduna bi. balaa nag lii tax yàlla di ko wàccee mooy yàlla bis bu demee ba mere nit ñi day wane boppam. yàlla ñàkk gi mu ñàkk yëg moom borom bi subhanahu wa ta'ala. yàlla ñàkk gi mu ñàkk yëg boppam ci société bi moo tax mu wàccee balaa.
société bi dem nañu ba yàlla amatu fi place, dem nañu ba yàlla yëgatul boppam ci jaam ñi. mooy ku ci nekk jàpp nga ni say mbir keneen a koy doxal kudul yàlla. koo wax mu ne bu neexee sama sëriñ, génnee ci yàlla. te yàlla li mu gën a bañ nga xam ni mën na cee alag nit moom sunu boroom mooy wutal ko palaas ci société bi. an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqaka. waykatu jàngkat bi def ni yàlla li mu mënul taloore mooy nga wutal ko palaas ci société bi, wutal ko moroom, wutal ko dendandoo. waaw danu ko wutal dendandoo moom yàlla, yëgatul boppam ci société bi. tey bu samedi jotee nga jaar ci autoroute à péage bi, oto du dem, oto du dikk. lu tax? Grand Théâtre dafa am soirée, Grand Théâtre daa am manifestation, Sorano dafa am ñu fay fecc. samedi bu jot dañuy fanaanee baal ba bët set fàtte yàlla. bu jàkk ji naan asalaatu xayrun mina nawmi, am na ñoo xam ne ña ngi ca dansin ya di fecc, teg seeni sàngara di tux, lu leen neex def, ñu fàtte yàlla ci société bi. lu ne di fi xew. koo wax mu ni sama sëriñ, bokkaale yàlla gi bari. ñu dem ba jël palaasu yàlla, ñu dem ba jël palaasu yàlla teg fa nit ñi. yàlla amatul palaas ci société bi. jàkkaam yii mu fi am wax ni mooy sama kër ci kaw suuf, boo fa duggee première sàppe, deuxième sàppe fa la mbooloo ma yem. am na koo xam ni musul dugg ci jàkka ji nekk ci seen koñ, dëkk ci koñ te musul dugg ci jàkka ji, romb rek nga ci am. Allahu akbar. dimbalee tunu ku nu tane. da ngay gis ku nekk ci famille yàlla dimbali ko mu am teraanga, mën naa xëy di dundal famille yépp te du ko wàññi dara ndax li ko yàlla sédde, mais du ko def. boo ko waxee soxla mu lay dawloo. boo ñëwee si këram di ko seet ñu ne la diw tëdd na, nga dem biroom ñu ne la nekku fi, daa jàpp, dafa am papier yu muy signé. nga dem këram gardien bi ne la wàccagul, soxnaam yi di la dawloo ak di la waxtaane, diw ñëwoon na fi, moom de xanaa fu ay bëtam xonqee mu ñëw fi, nangam nangam, di la siis. kenn dimbaleetul koo tane. am na ñu yor seeni table ci mbedd mi di jaay, bokk nañu ci famille boo xam ni kenn rek mënoon na leen a dimbali. mais kenn dimbaliwul koo tane. ku ne li nga am sa bopp nga koy yax-yaxal ak sa jabar ak say doom. da ngay gis ku dem Grand Théâtre di baatare, ñu naan la mu mayee ca Grand Théâtre. nga gis ku woote ci télé bi naan maye naa diw, joxe naa 1 million, joxe naa 10 millions, association bi may na leen nangam, may na leen kër, te du defal famem dara. du defal famem dara. boo déggee baatu sàmba alaar dafa am ñoo xam ni def ci mbedd mi moo leen gënal defal ñi nu dëkkal. mais Sénégal nag dinaa la wax benn affaire de, ñi yàlla dénk teraanga ñoo bokk groupe. danoo am groupe ñoom boroom xaalis yi, am fu ñuy daje di fréquenter, am seen restaurant bopp, amante ay groupe WhatsApp. ñi bokk alal bokk amandoo ñooy associé wu, ñooy jàppalante. booy jox ma terrain bi ma gérer ko, am 10 millions yi liggéey ci, booy nangam, ñoom ñoo ko séq, ñoom ci seen wàllu bopp. mais ñi néew doole nag ñoo war a xam loolu, ñoom itam ñu boole seeni xol. mais ñi am teraanga réeroo wunu, buñ dee def téléthon dimbali ñooy wooteendoo, ñooy bokk plateau, amuñu dara lu leen jaaxal. ñoom ñëpp ay xarit lañ. jabari musiciens yi ay xarit lanu, jabari borom xaalis yi ay xarit lanu, jabari mbër yi ay xarit lanu. moom daal ku ne la nga nekk kan ko bokkal ngay def xarit. kenn dimbaliwul kenn. kenn dimbaliwul kenn. yàlla nag buy seetaan lii bu yàggee day wane boppam. xool ni société bi nekkee, yàqante bi,
sosalante bi, bañante bi, liggéeyante bi. benn xeetu jaamu yàlla bu nu yàlla sant defee tun ko ni nu ko yàlla santee. ba ci sëy mii nga xam ne jaamu yàlla la, nu waay neex sëyee. da ngay gis jigéen ju ñëw sëy ci kër, respecté woo sa goro, faale woo ko, doo ko toppatoo. booy ñëw sa premier ennemi jàpp nga ni mooy sa goro, bëgg a nangu doomam ci ay loxoom. boo waxee ñu naan sëy bi nan ci maandu, mag ki ma ko séqal la. am na jigéen ñoo xam ne dañuy liggéey seen jëkkër yi pour seen jëkkër yi topp leen. léegi bu sa jëkkër bu la toppee nga nangu ko ci biir fameem, ànd ak moom ba Ndakaaru ngeen wut appartement. sa yaay ji la jur moom nga bàyyi ko ci kër gi, du am lu mu lekk. sa baay noonu fonde la ñuy yónnee mbaa cere, ngay jënd ay dibeeg ay pizza ak restaurant bu ne nga ne ko papa chéri tey nag resto bi la choisir. te sa yaay ji la ëmb juróom-ñeenti weer ceebu ñebbe lay añee, amaana sax léeg-léeg mu reeree ko. tax boo mënta jaamu sa yaay, yàlla boole la ak jigéen mu nattu la nga koy dawal safaak marwa te doo ko bañ. billahi wal kitaabi. am na góor ñoo xam ni jigéen a tax ñu bàyyi seen yaay. am na góor ñoo xam ni jigéen a tax ñu dëngoog seen. xam nga ñaari version yëpp am na. ñaari version yëpp am na. mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy nangu yar sa doom ba mu màgg ba toll ci war laa defar, keneen ñëw nangu ko ci say loxo. dafa metti. waaye sunu waaja moom luy mettit daf koo dund. Seyduna Muhammad luy mettit daf koo dund moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. dafa sonn. Seyduna Muhammad dafa dund mettit. waaw Seyduna Muhammad luy mettit daf koo dund moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mais tas yaakaar gi ci réew mi, tas yaakaar gi am ci réew mi. nit yaakaar la, nga wax ak moom jigéen, nga ni ko danaa la takk, àdduna ñépp xam ne yaay bëgganteeg moom, nga xëy wor ko dem takki keneen, mu toog di souffrir loolu. wala nga bàyyiloo ko ñépp, mu bàyyi ñépp, amaana da daan jàng, nga bàyyiloo ko njàngam, amaana da daan liggéey di fayeeku salaire bu weex tàll, nga bàyyiloo ko loolu lépp, dik ko ay dig yu tooy xëpp, mu dugg ci yow, nga toroxal ko. takk jigéen bi muy ñëw ci yow mat 20 kilos, nga ànd ak moom 1 semaine, kenn dootu ko xool, ku mu jéggi ndoxam doo ko naan ndax ay souffrir yu metti. dafa bari ci société bi. takk jigéen ba pare indil ko déception àdduna ak àllaaxira, mu dem ba mu yàgg di weddi ni man est-ce que góor gi laa gisoon. nga di ko nax ba am ko, xëy di ko teg ay problème, amaana nga wan ko gannaaw, mu jaaxle di xool njabootam. parce que jigéen dana toll ci sëy foo xam ni dootul mën a tas, wala tas dootul rafetati ci moom ndax fa muy sëy am na fa njaboot. parce que ki xasa am njaboot ci kër mënatul a génn, xamul fu mu jëm. parce que góor ñi ku la fi takk nga am ay doom yu bari, du respecté say doom, du leen faale. gaa ñi sax bëgguñu ku sëy ba tas am ay doom ñu lay takk. day mel ni doom yi moom bokkuñu ci famille bi. déception jigéen, tas yaakaaram, wan ko gannaaw, mu dëkkee souffrir. dafa metti ci xol. wor yi bu ci yàlla dee xool gis li ñuy def dañuy jéppi. il faut mu wàccee balaa pour ñu wëlbatiku nag ni ko yow yàlla, yow nag yaay yàlla. waaw yow yaay yàlla, nanu nangu ni yaay yàlla, yow yàlla. tas yaakaar gi dafa bari ci réew mi. nit yaakaar la nga tas yaakaaram, tromper nit. nekk ak jigéen, te gis nga Serigne Cheikh Tidiane si daan na wax ni yu sew baaxul, yu sew mën naa rey nit. te am na ñoo xam ne yu sew yi ñuy dund dafa metti. nekk ak sa jëkkër mu dëkkee doxaan guddeeg bëccëg, respecté wu la, di toog ak yow di wax WhatsApp, di wax ak ay jigéen,
fu mu dem di fa yàq sa der pour jigéen ñooña man koo yaatal. man ki ma yor jongewul, ki ma yor xamul dara, ki ma yor dafa salte. bu salte woon doo ko takk, bu bonoon doo ko takk. bul bëgg leneen tax ngay yàq ki nga am tey. fàttalikul ba nga koy bëgg na nga daan def. maa ngi koy wax benn mbokk sànq ma ni ko te li ma ci jaaxal mooy doxaankat yi dafa mel ni bu seen jabar yi tollee diggante fi ñu ko waree gën a mën a dimbalee fa la ñuy amee virusu doxaan. sa jabar ëmb ba diis ci nga ko gën a mën a wanee gannaaw yow di taxawaalu. seetlul li ma la wax. ku ci am ak problème sa jëkkër da ngay dégg bi ma ëmbee nag oustaz daa mel ni ku jëfru. mais loolu dafa mat a bàyyi xel. Sëriñ Cheikh Tidiane si nee woon na am na ñoo xam ne bu yàlla daganaloon juróomi jabar mbaa ñaar fukki jabar billaahi du leen tax a toog. nanu bàyyi xel loolu. ku ne respecté ka la yàlla booleel ngeen ànd ci gor ak nawle comme na Khadija àndee woon ak Seyduna Muhammad. Seydatuna Khadija dafa tarbiyu Seyduna Muhammad mësu koo toroxal. mësu koo wan gannaaw. Khadija mësta fekke gàccey Seyduna Muhammad. Khadija daf daan taxaw nekk jigéen comme góor moom Seydatuna Khadija. mais mat naa bàyyi xel. mais lu metti yàgg na fi de. mais gis nga Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla ne génnal Màkka nga dem Madinatul Munawwara mu ñëw ni Abu Bakrin Siddiq te fekk Seyduna Muhammad daf ni woon am na heure yoo xam ne bu ci nit seeti nit parce que heure yooyu heure sieste la gannaaw julli tisbaar ak gannaaw julli gée yonent bi dafa tere woon ku ciy seeti nit. ñu ne ko lu tax mu ne parce que nit bu jullee gée ba pare day reer, bu reeree day tëdd. nit bu añee ba pare day sieste parce que day noppalu. parce que daf daan wax ni ñi nar a jaamu yàlla ci guddi gi heure boobu la ñuy sieste pour mën a jaamu yàlla ñiy naafila ci guddi gi. léegi yonent bi tere loolu ba pare xëy moom 1 heure ci bëccëg mu dem kër Abu Bakrin Siddiq. bi mu agsee mu sone bunt bi Abu Bakrin ni kuy dox heure bi xanaa bokkul ci sama gaañin dégguñu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon. ndekete booba yonent bi moo koy fëgg. yonent bi fëgg Abu Bakrin ni ko sang bi tey de dox nga heure bu dul sa heure ndax yow yaanu tere woon ninu bu kenn seeti kenn 1 heure. 1 heure ci bëccëg nag nga fi ñëw mu jaaxal ma. yonent bi ne ko dafa am mission bu wàcc ci sama kaw mënumaa xaar ba ngoon moo tax ma ñëw. mu ne ko ban mission la. mu ne ko yàlla nee na naa génn dëkk bi te comme yow laa am awma xarit bu la ëpp. ndax law kuntu muttaxidan xalili la aqastu Aba Bakar xalili. Seyduna Muhammad nee na su ma yàlla ni woon présenté ma sa xarit ma ni ko Abu Bakrin mooy sama xarit. allahu akbar. Abu Bakrin ak yonent bi danoo xaritoo ba ñépp a xam seen xaritoo. Abu Bakrin ni yonent bi dox nga heure bu dul sa heure. yonent bi ne ko mission moo ñëw. mu ne ko ban mission la. mu ne ko parce que yàlla nee na naa génn dëkk bi dem Madina. Abu Bakrin li ko jaaxal mooy bu yonent bi demee bàyyi ko fi fu mu jëm. ku tàmm gis nit di ànd ak moom guddeeg bëccëg mu xëy wan la gannaaw. mais Abu Bakrin daf ni Seyduna Muhammad laajal yàlla est-ce que danaa mën a ànd ak yow. bu yàlla joxee accord ma bàyyi fi njaboot géeg ñépp ànd ak yow foo yendu ma fanaan fa. Allahu akbar. Seyduna Muhammad ne tekk ba mu yàgg mu ne Abu Bakrin yàlla d'accord na pour ñu ànd man ak yow. gis nga bi ko yonent bi waxee loolu Abu Bakrin day jooy di jooy. Sayyidatuna Aïcha moo nettali
nee na boo fekkee jooy yi Abu Bakrin doon jooy, Aïcha nee na dafa mel ni dafa amee góom bu mënta wér, feebar bu mënta wér. boo ko amee ni ngay jooyee, nee na noonu la Abu Bakrin doon jooyee ndax bég gi mu bég ci li ko Seyduna Muhammad ni man ak yow ñooy ànd. xaala istihaaban wa iz qaala nabiyu naam baka sururan ka man fi shiddatil alami. allahu akbar. xaritoo bii dëggu na. aka wuteeg sunu xaritoo yii. xarit boo xam ni bëggoo mu raw la ci dara. xaritoo boo xam ni tey boo àndeek nit ni ko danoo war a dem fenn, dangay yéex a solo pour bu xool moom bu ñëwee lu muy sol, ndax dangay yokk allure bi wala danga koy wàññi. xaritoo boo xam ni concurrence lanu. fu sa xarit nekk, sa xarit nekkul nga war a toog défendre ko fa, yaay jiite yow ñiy yàq deram. parce que am na sa vie privée yu si yoo xam ni bu sennee rek kala jege moo ko sennal, parce que moom nga ko séqal te moo ko xam. bu nu waxtaanee mbir maag yow ni la man ak yow ak yàlla, waxaatuma ko keneen, ma xëy suba dégg ko wala nit dox ci man ba ñëw wax ma ko, kenn waxu ko ku dul yow. xaritoo yoo xam ni dangay am sa xarit nga ni mooy sa doomu ndey, nga am jëkkër jékki-jékki yëg ni sa xarit bi mook sa jëkkër ñi ngi messageante WhatsApp, nga jékki-jékki jàpp leen flagrant délit ñuy jëlante ñoom ñaar ci suuf. amoo déception? kii boo yoree xol bu nooy bu xolu sinuwaay yi boo ko amee da ngay dee. sa xol bu ndawee doo ko supporter. te am na ñoo xam ne jombuñu ko, amuñu kersa bi. ànd ak sa xarit boo ko amee da ngay araamal léppam ci sa jëmm ji. bu amee jëkkër nga bakoog moom, bu amee ku muy bëgganteel nga bakoog moom. nit boo xasee taxaw ni diwéy sama xarit da ngay doon avocat ci moom. loolu la xarit di jare. ba pare nag nit boo nee mooy sama xarit, da ngay fexe ba lépp lu nu la wax ci moom te tegoo ci sa bët bu ko gëm. maam Aline Gueye ak maam Rawaan Ngom ca Paal, yaakaar naa xam ngeen maam Rawaan Ngom. maam Rawaan Ngom ca Paal yéen ñëpp xam ngeen ko. maam Rawaan Ngom bu daan tàqalikoo ak Seydil Hadji Malick, maam Rawaan Ngom bu daan tàqalikoo ak Seydil Hadji Malick, ñu waxtaan ñoom ñaar bay tàqalikoo, maam Alaaji Malick daf ko naan rawaan, mu ne ko labbayka, mu ne ko xawma kañ la ñuy gisewaat, mais fii ba ñuy gisantewaat maag yow loo dégg du man. allahu akbar. maam Rawaan Ngom ni ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko yow itam xawma kañ la ñuy gisantewaat, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye fii ba ñuy gisantewaat loo dégg rek du man. allahu akbar. loo dégg du man. bu ko defee Alaaji Malick loolu lay téye, maam Rawaan Ngom loolu lay téye. fii ba ñuy gisante waat nit mënta dox seen diggante, parce que nit mën na fexe ba yàq, nit mën na fexe ba yàq diggante nit ak nit. ndax yàlla nee na wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura. yàlla nee na nit ku nekk
na ma defe woon ca yonent yi am na ñu am ay seytaane jinne ak ay seytaane nit. seytaane jinne mooy ki nga naan a'udhu billahi minash sheytaani rajim, kooku mën nga koo muslu parce que da nga kaa muslu. yàlla a'udhu billahi, yàlla maa ngi lay muslu minash sheytaani rajim, ci seytaane rajim. mais seytaane bi nga xamul noo koy def mooy seytaane bi nga xamante ni bii day sol jesneeram ñëw di la fréquenté, yor kurusam, bu dee jigéen mu tagal taybaasam, tagal musóoram, ñëw di la fréquenté te lu yàq ci sa biir kër moo ko yàq. te heure bu yàqee ba agsi ci yow mel ni du woon moom, moo lay njëkk a tàpp taf la ci boppam ne la jànq na mu naa la. allahu akbar. am na ñoo xam ni li leen yàqal nit a dox ay tànk ba yàq ko, ñëw di fen ci diggante mbokk yi di tas rek di rambaaj. fu ne nga dem fa fen ba ñooñu dootuñu tuddante, fu ne nga dem fa wax ba am na ñu xuloo ñoo xam ne boo leen laajoon loo jotee kii xamuñu ko. jékki-jékki taf nit, lu ngeen jotee dara, daa koy taf ma taf ko. am na ñu xuloo ñoo xam ni boo leen laajoon dañ la naan billaay nag mënuma laa wax ni lii lañ jote, wax dëgg yàlla. daa xëy wàññi ci man, wàññi bi mooy lan, boo ko laajoon xamu ko. daa xëy wàññi ci man, ma wàññi ci moom. daa xëy day vi sama téléphone ne patt man tam ma vi. maanaam mënoo xam lu nu jote. mais dëgg la. xarit dafa am solo de, mais nag dafa jafe ci jamono bii ñu toll. xarit bu nekk dangay solal sa moroom robbu avocat pour xaritoo gi dem. foo jaar dégg ñu ne diw nangam sa xarit boobu ngay xaritam, parce que nit ñi am na ñoo xam ne ki ngay àndal am na fayda ba duñu wax ak moom dara luy dépassé wu, mais ci yow lañ koy jaar. boo nooyee bopp nag fu waay dajeeg yow taxawal yow sa xarit bi nag war ngaa wax ak moom, amoo fayda. moom am na fulaak fayda ju doy ni kenn du jàkkaarloog moom wax ko dara, mais yow mi mbubboo ni xaritam nga, yaay doomu ndeyam, yaay am fulaak fayda. lu nu ñemewu la wax sa xarit bul nangu ñuy jaar ci message boobu di ko jàllale ci yow. yow sa xarit bi waxal ak moom nangam lu nu la wax ci sa xarit taxawal défendre ko, du dëgg. guerre ba naaw te boo ñibbee sax bul ko nettali. boo demee bul ko nettali, danga koy faj ca tàng ba nag ne pat, jarul nettali. loolu mooy xarit, mais dafa jafe nag. xarit yii xew léegi de boo leen ëppalee or ñu bàyyi la, boo leen gën a rafet téléphone ñu bàyyi la, boo leen njëkkee am jëkkër ñu bàyyi la, bu sa place gënee dox seen place ñu bàyyi la, boo dee góor gën leen a rafet oto ñu mere la. Allahu akbar. il faut ñu xam ni mais xaritoo dafa jafe. mais Abu Bakrin Siddiq xaritoo gi mu xaritoog Seyduna Muhammad dafa dëggu. xaritoo boobu moom dëggu na, mais xaritoo léegi yii moom la yàlla xam doy na. wallahi alazim mais dafa dëggu woon de, mais xaritu nafiq yi ñoo bari léegi ci jamono bi, xarit yoo xam ne gëmuñu tus. parce que xarit boo xam ne man am na nit ñoo xam ni li tax ñu jaaxal ma mooy at mu nekk ak kii nekk seen xarit. am na ñoo xam ni at mu nekk ak kii nekk seen xarit. 2019 am na kuñ daan wax doomu nday kolkërisi, 2018 am na kuñ daan wax doomu nday kolkërisi, 2020 am na kuñ naan doomu nday kolkërisi. mais 2021 bii di ñëw bu ñu fi yàlla bàyyee beneen xarit lay amaat, doomu nday kolkërisi. te ku ñuy jàpp nag jàpp dof lañ lay jàpp, dañ lay taf ci seen bopp
di la manifester di wéy sama nangam dara du dem fenn. bépp ànd bu yàlla lalul du sori. maa la ko wax. bépp xarit bu yàlla lalul du dem. Abu Bakrin nag dafa xaritoo woon ak Seyduna Muhammad. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nanu dem. yàlla nee na pare nga pour ñu dem. waaw. Abu Bakrin ne ko d'accord. Abu Bakrin ne ko d'accord. allahu akbar. Abu Bakrin xëy ànd ak Seyduna Muhammad départ nanu ña nga jëm Madinatul Munawwara. ñu départ ñoom ñaar. naka la yéeféer yi yëg ni Seyduna Muhammad départ na ak Abu Bakrin ñu topp ci seen gannaaw pour dabi leen. allahu akbar. ñu topp ci seen gannaaw pour dabi leen. mais Abu Bakrin dafa ànd ak Seyduna Muhammad ñuy dem di dem ba agsi ci benn xunt. yëg nañu ni gaañaa ngi ci seen gannaaw topp leen. Abu Bakrin dugg ci xunt mi. Seyduna Muhammad dugg ci xunt mi pour ñu làqatu fa. ndax gaa yi leen di wër ñoo leen ëpp. te bu nu leen jàppee mën nañ leen a indil tolof-tolof. ndekete am na pitax mu yëg ni Seyduna Muhammad a ngi ci biir xunt mi. mu ñëw ci paxu xunt mi tàgg fa. wërale ko nii. ba nga xam ni boo ñëwee tiim ko da nga naan lii kër petax la mais nit xaju fi mënu fee dugg. fekk pitax mi moo ko def exemple pour jéem a sauver Seyduna Muhammad. pitax yi naaw sax dañ koo sopp. Seyduna Muhammad dugg. Abu Bakrin dugg. mais li gën a yéeme mooy Abu Bakrin bi mu duggee Seyduna Muhammad dugg ci biir xunt mi dañoo fekk ci biir xunt mi ay pax yu bari. ay pax yu baree bari yoo xam ni yii ay jaana fi nekk. yii ay ñàngoor a fi nekk. yii ay sindaxa fi nekk. Abu Bakrin comme dafa bëgg Seyduna Muhammad mu ne pax yi wuurul yonent bi tëdd ci xunt mi ñu bàyyi pax yi noonu. Abu Bakrin summi yéreem wut paaka daggate yéreem ay morso pax mu nekk mu saañ fa dara parce que nee na bëggul dara génn fa matt Seyduna Muhammad. allahu akbar. Abu Bakrin di saañ pax yi. di saañ pax yi. di saañ pax yi ba des pax mi gën a rëy. Abu Bakrin amul lu mu ko saañee parce que yéreem daggate na ko ba saañ ci pax yi newoon ci pegg bi. léegi benn pax moo ci des. amul lu mu ko saañee. wër na wër amul lu mu fa def. te pax mi des te Abu Bakrin bëgg koo saañ. pax moomu jaan ji gën a mag ci dëkk bi. nga xam ni làqatu na ci pax mi ay at di fa xaar Seyduna Muhammad. jaan ji dafa fees dell ak dangar ba bët yi commencé silmaxa ndax gëj a màtt nit. tëju ci pax mi doon fa xaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Bakrin pax moomu la amul lu mu ko saañee. Abu Bakrin ni comme awma pexe sama tànk yii laay jël teg ko ci digg pax mi. luy màtt na ma màtt luy rey na ma rey te yonent bi moom na mucc. Abu Bakrin moo gore. Allahu akbar. Abu Bakrin jël ay tànkam teg ko ci pax mi. jaan ji ne ko Abu Bakrin puusal sa tànk. Abu Bakrin ne ko duma ko puus. jaan ji ne ko taxoo maa jug. ki tëdd sa wet moo ma tax a jug. tëju naa fi ay at di ko xaar. Abu Bakrin puusal.
Abubakrin ne ko duma puus. boo nekkee kuy raye ray ma, boo nekkee kuy lore lor ma, sama bakkan bii dama koo jaay sang bii tëdd ci sama wet muy Seyduna Muhammad, kii ma gënal lu ma am. Allahu akbar. jaan ji ni ko Abubakrin puusal, Abubakrin ne ko duma puus, jaan ji màtt ko. Allahu akbar. jaan ji matt Abubakrin, Abubakrin teggiwul tànkam. mais comme jaan bu la mattee dangar gi day yéeg, dangar gi di yéeg dem ba yaramu Abubakrin di soppeeku ndax tooke bu metti bi nekk ci jaan ji, te jaan ji matt na ko. Abubakrin commencé soppeeku, yaram bi di soppeeku, Abubakrin taxaw fi mu taxaw parce que nee na bëggumaa def benn yëngutu di déranger sang bi alayhi salaatu wassalaam. Abubakrin commencé ñaq wi di yéeg, ñaq wi di yéeg, ñaq gi di yéeg ba commencé génn ci ay rangooñam. benn dagitu rangooñ moo génnee ci bët bi dal ci tànku Seyduna Muhammad, te li tax yonent bi yëg ko mooy rangooñ yi doon génn ci bëtu Abubakrin dafa tàng ndax dangar gu metti. dal ci tànku Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad ne bërët ne ko Abubakrin lu xew? Abubakrin ne ko dara xewul. Seyduna Muhammad ne ko wax ma dëgg lu xew? Abubakrin ne ko jàmm ak salaam yow yonent bi. mu ne ko Abubakrin lu xew? yëg ni yaram bi commencé naa soppeeku. njool Màkka xool ko bu baax ne ko Abubakrin wax ma dëgg. Abubakrin ne ko jaana ma mat. Allahu akbar. Abubakrin ni ko jaana ma mat. Seyduna Muhammad te ko teggil sa tànk mu teggi, Seyduna Muhammad di ko moccal jaan ji. Abubakrin ngor googu mu amoon moo tax sa maam Alaaji Malik ne foog ma way ko. ku def acte bii joxe sa bakkan te lu ne mënoon la faa fekk, gàllankoor bu ne nga mën koo am. Alaaji Malik nee na booy wër gor jàppal Abubakrin. wabda'u bi siddiqi asbata sahbahu bi yawmin mada naxwal ilahi xalilu waxat tachatil albaabu fi lyawmi rawatan bi qudbatihi lissahbi baa uqulu atiqun wa sanis nayni fi lgaari laaqiya min algaari ma qad kaana minhu yagiilu laqad faaqa asxaaba nabiyi lima lahu. ñu ne Alaaji Malik ndax foofu ngay yem ci Abubakrin? mu ne déedéet, kii gor la bu ma koy woy ba suba du ma sonn. qaraarun min alqalbi naqiyi xasuulu usanni bi faaruqin bihi farqu batilin wa min qablu kaana diinu fihi xumuulu. pare ci Abubakrin songo Omar ridan salisil aqmaari yarda ila huna yafiru lahu sheytaanu wa huwa nazilu. Alaaji Malik ca ngay yem mu ne ñii ay gor lañ waay. wa kam nazala al ayatu wifqan lima bihi abu xafsin il mahdi kaana yaqulu. Alaaji Malik ne waay ñii ku leen wayul doo gor. jala niiru misra minhu min duni muhlatin wa saariyatun minhu al udaatu yasuulu. waqad kaana yad'u al-mawta daara nabiyina wa a'taahu rabbi zaaka wa huwa jazulu usallisu bil maqtuli zulman fa yaa lahu laqad jama'a al-qur'anu wa huwa udulu wa jahada jaysul usri jaazahu rabbuna bihi kaana yastaxyi al-aminu rasulu mulaqabu zinnurayni iz kaana haa'izan bi bintay rasulillahi wa huwa masilu. mais Abubakrin mooy gor. Allahu akbar. mais Alaaji Malik daa way Abubakrin ba daaneel. Sëriñ Tuubaa ni man itam danaa ko way. ñu ne Sëriñ Tuubaa lu tax? mu ne parce que saxaaba yi liggéey nañ liggéey loo xam ne ku leen wayul doo gor. te man Ahmadu sama lépp jaay naa ko jëndee ko sopp Seyduna Muhammad. moo tax doom ju ma am man Sëriñ Tuubaa yonent bi sans commentaire. doom ju ma am yonent bi. te doom yi ma tuddee yonent bi ñépp ku ci ne jël nga jikko ci Seyduna Muhammad. Sëriñ Tuubaa doom yi mu tuddee yonent bi ñépp ku ci ne am nga jikko boo jël ci Seyduna Muhammad. kenn rek laa la ciy sideel, kenn mooy Sëriñ Saaliw Mbàkke. Sëriñ Saaliw boo ko tiimee ca ragal yàlla ga. Sëriñ Saaliw nga xam ni ay cëram ñooy dund yàlla. commandé na ay karo ca bitim réew moom Sëriñ Saaliw Mbàkke. valeuru ay million million tubaab bi ko jaay karo yi
ne day ñëw Sénégal xool client bi jënd lii kan la, ndokkeel si ko ndax li mu jënd ci moom kenn mësu koo jënd ci moom. tubaab bi jóge France ñëw Ndakaaru dem Touba romb Serigne Saliou fa mu daan toog ca ron xay ga lal piliyaanam, mu dugg ci biir di laajte kuy Serigne Saliou, rombaat ko ñu ni ko kii la, mu ne kii du mooy jënd karo yi. ndekete nitu yàlla, ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna. ñooñu mooy nitu yàlla yi. Serigne Saliou ci ñooñu la bokkoon. boo ko nee jàkk mën ngaa yaakaar ne du moom, waaye boo jëflanteeg moom xam ni li muy dund mooy sentir yàlla ak bëgg Seyduna Muhammad. benn waaye ñëw na ci Serigne Saliou Mbàkke yëkkati kat bu rafet jox ko, ni ko Mbàkke Balla sa àddiya. mu ne ko rafet na de, bii de xam naa ni dana war a mën a dem xel koom ca tool ya. yàlla la ñuy yëg, waruñu àdduna, dañuy yëg yàlla. Serigne Saliou daf daan yëg yàlla, daf koy yëg. Serigne Touba daan na def lalam bi muy tëdd bu ñu ko defalalee ba mu jekk, taalal ko cuuraayu xoot yi nga xam ni moom lay wirdee pour jaamu yàlla, defar néeg bi ba mu jekk, bu ñëwee jël kaamilu alquran yi teg ko ci kaw lal bi, fàq moom tëdd ci suuf. buñ ko nee Mbàkke lu tax mu ne duma tëdd ci kaw mukk alquran ci suuf, alquran ca kaw, ahmadu ci suuf. moo tax yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili. mag ñi dañ daan yëg yàlla, dañ koy yëg, dañ koy yëg ñoom ci seen biir xol. Serigne Saliou daf daan yëg yàlla ci biir xol bi. Serigne Saliou daawul dundee lu dul ñaqu boppam, xel kom lay bay, la mu ca am ca lay dund. boo ko joxee addiya Serigne billahi wal kitaabi, laaj ko murid yi. Serigne Saliou boo ko joxee addiya, bu dee alal ju leew xam na, bu dul alal ju leew xam na, baatin boobu yàlla daf ko koo defaloon. Serigne Saliou daawul dundee mukk lu leewul, xalaatu ko. yàlla rek, bëgg alquran, bëgg ñooñu alquran, bëgg alquran, bëgg ñooñu alquran. moo tax ñu ko daan dàkkantelee maami ndongo yi. keroog bi mu génnee àdduna ku nekkoon taalibe yëg nga ko. bëgg gi mu bëggoon rasulullahi ak bëgg gi mu bëgg yàlla moom Serigne Saliou Mbàkke, nga xam ni jesneer yi nu ko daan jox, alal ji nu ko daan jox daawu ko sol, yéreem bu oyof lay sol, teg piliyaanam di jàng alquran. boo xamul da ngay ñëw rombaat di yaakaar ni ki ngay wër gisoo ko, fekk ki ngay wër moom la, ki toogee àdduna yilif ko, téye ko ci loxoom, moom nga romb te xàmmeewoo ko, parce que wërul àdduna, yàlla lay wër. mais Abu Bakrin bi ko jaan ji màttee, Abu Bakrin bi ko jaan ji màttee, Seyduna Muhammad di ko moccal, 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 di ko moccal ba dangar gi dañ. mu ne ko Abu Bakrin dangar gi dañ na, mais jamono ngi ñëw da lay dikkal. mën nga toog 1 mois nag doo ko sentir, mais weer wu nekk dangar gi mën naa yéegaat, ndax jaan gi dangar gi daa bari ci moom. Abu Bakrin ni ko su ma dikkalatee nu may def. yonent bi jël kaalaam, jàng ca la muy jàng, jàng ca la muy jàng, ni ko bis bu la daanee la tee jël ko nga takk ko ci sa tànk bi. Abu Bakrin jël kaala gi denc. am bis mu werante ak soxnaam, soxna si yëg ni comprimé bi faj Abu Bakrin mooy kaala gi, bu ko dangar gi dikkalee, soxna si dem jël kaala gi lakk ko. waaw akbar. bis ñëw mu daaneel ko, mu wër gisu ko, looloo ko jàpp ba mu dem barzaq. Allahu akbar. moo
moo tax wax bi olof njaay wax ni jigéen soppal te bul wóolu ci lii rek mën nga koo nangu. ci lii rek mën nga koo nangu. parce que koo xam ne lala rey gannaaw ba dogalu yàlla wéyee li sa soxna def ci la bokk. loo cay jànge la nga cay jànge mooy koo mën a àndal ak moom àndu gor ak nawle. parce que léegi tàqalikoo daa xew. léegi tàqalikoo daa xew te koo tàqalikool yàq ko. xamal ni ngay ànd ak nit ñi mais da ngay gis kuy ànd ak nit jël léppam wax ko jël vie privée mu wax ko léegi nga gis kuy waane lu sax naan sama compte yi sama xarit bi laa ci def turam. yaa ngi ci erreur nag. sama alal xaw ma ci dara sama xarit bi laay jox mooy génnee mooy yaa ngi ci erreur. réew mi daa soppiku te nga koo def sa tur tey dugal di génnee. il faut dire la vérité. tàqalikoo dafa xew. koo tàqalikool yàq ko. lu la nit ëppalee ngay mer. adduna bi dund gu gàtt gi sa dund gépp boo ko bëggee passé ci mer kañ ngay bëgg. kañ ngay bëgg di mer guddeeg bëccëg chaque jour heure boo yeewoo naan tey nekkuma. kañ ngay nekk kañ ngay am envie kañ. tey nekkuma. tey moom franchement bëgguma dara tey sama xol neexul. kañ ngay bëgg mer mu la kenn deful dara. adduna bi boo fi nekkee jëlal sa xol bi raxas ko di sentir yàlla di xëy di gën a yokk sa cofeel ci Seydina Muhammad. Alaaji Malik sama sëriñ nee na heure boo xëyee del gën a bëgg Seydina Muhammad. ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajhidi naxyaa kulla xiinin. jëlal yàlla jox ko sa bopp. bu nit ñi dee wut alal yow wutal yàlla. yàlla kese moo dul jeex. alal day jeex. am day jeex. taar day jeex. looy wut ci àdduna te wutoo yàlla da ngay perte. sunu boroom képp dul jeex. kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. yàlla moo dul jeex. maam Alaaji Malik keroog bi mu takkee maam Roqaya Njaay te bàjjani maam Roqaya Njaay yi sonal maam Roqaya Njaay di ko laaj kan mooy sa première njëkke. wan ñu sa première njëkke. ku nu takk da nga am première njëkke. maam Roqaya Njaay ñëw ni si Alaaji Malik fekk ko fa mu toog mu ne ko si Malik da nga baal ma. li ma lay laaj sax diis na ma. waaye xam nga olof rek ak aada. sama mbokk yee ma sonal rek bëgg a xam kuy sama première njëkke. Alaaji Malik ne leen dëgg la. waaye sa première njëkke nag daa nekkul ku nit di teg bët. mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kan mooy sama première njëkke. Alaaji Malik ne ko yàlla laa may sa première njëkke yàlla. ndekete Alaaji Malik bi mu dencee maam Roqaya Njaay nii ñuy def naan may naa diw première njëkke. Alaaji Malik ne na sa première njëkke may naa ko yàlla jeex na point. allahu akbar. may naa yàlla sa première njëkke la Seydil Xaaji Malik wax. ci la ko maam Roqaya Njaay waxee ni ko première njëkke dañ koy jox teraanga ci jouru xew. maam Roqaya Njaay ni ko am naa terrain boo xam ne maa ko moom mu lew ma domb ma dond ko ci sama papa. terrain boobu jox naa ko sama première njëkke muy pàkk boo xam ne mën nañ faa def jàkk di fa jullee mooy zaawiya bële ca Ndar. maam Roqaya Njaay ko doon ci papaam jox ko Alaaji Malik ne ko jox naa ko sama première njëkke te mooy yàlla. ñu di fa naasiril xaqi bil xaqi di fa talxatil xaqi bil xaqi. zawiya boobu moo jur zaawiya bii ci Ndakaaru jur zaawiya bii ci Tiwaawan. yàlla laa may sa première njëkke. mag ñi seen lépp yàlla la. seen lépp yàlla la.
Alaaji Malik denc maam Roqaya Njaay, bàjjen yi bàyyi wunu comme doon nañ ko laaj kuy sa première njëkke. Alaaji Malik ne leen yàlla léegi nag ñu toppati Alaaji Malik ne ko 300 ngurdu yi nga xam ni dëkk bi booba Ndar ku ñu fa takk sa boroom kër dana joxe 300 ngurdu. Alaaji Malik nag ñu sonal ko 300 ngurdu yi joxe goo ko, 300 ngurdu yi joxe goo ko. Alaaji Malik ne leen nañ ma may ba jamono neex ba nawet ñëw, li ma am ci tool su ma ko bayee jaay sama gerte la ma ca am danaa ko yëkkati jox leen. Nawet jot Alaaji Malik bay toolam, la mu ca am ba mu jaayee dugubam ak gerteem yëkkati 300 ngurdu yi jox ko maam Roqaya Njaay. maam Roqaya Njaay dajale ay bàjjanam ni leen la ngeen ma doon laaj Alaaji Malik jox na ma ko, mi ngi nii. jox ko ay bàjjanam, bàjjan yi delloowaat ko ni ko dañ laa yërëm ndax xam nañu ni amoo matérielu jigéen, amoo armoire, amoo tapis, amoo ay rideau, mayaat nañ la ko ci xol bu sedd guy donte lii sunu cër la. pour lan? pour nga wutee ko ay matérielu jigéen. maam Roqaya Njaay jëlaat 300 yépp delluwaat ca Seydil Hadji Malick ne ko li ma la doon laaj nga jox ma ko, jox naa ko samay bàjjan, mayaat nan ma ko, man nag damaa ñëw joxaat la 300 yi rek pour jaayante ceeg yow, am lu ma sàkku sama digganteeg yow pour yàlla may ma ko. Alaaji Malik ne ko lan la? mu ne ko première téeméer bii maa ngi koy dawal sama digganteeg yow di ñaan yàlla képp ku la yaakaar di wird nasiril xaq bil xaq bu ëllëgee yàlla bu mu jaaxle ci bàmmeelam. yëkkati beneen téeméer bi ni ko maa ngi la koy jox yow Alaaji Malik di ko jaayanteeg yow sama digganteeg yow sëy bii ñuy sëy lépp lu ma jur ak yow yàlla na doon doom ju am barke. ni ko beneen téeméer bi nag maa ngi ñaan nga jëndee ko ay téere parce que yow Maodo dara ñoru la lu dul xam-xam. Alaaji Malik nag jël 300 yépp dem jëndee ko ay téere, ñëw juug téere yi ci ëtt bi woo bàjjan yi ba nu ñëw mu ne leen yéen a doon laaj Roqaya Njaay lii ma jox ko mu jox leen ko ngeen joxaat ko joxaat na ma ko, jëndee naa lépp ay téere, waaye maa ngi leen di seedeel lii may waaj a wax man Alaaji Malik ne Roqaya Njaay mii seddal na sama xol seddal goo xam ni ëllëgati ci biir dana jur doom joo xam ni dana mokkal téere yépp ba mokkal li ci gannaaw téere yi, ba nit dana am soxla sax jàkkaarloog doomam jooju fotoom ñaan aajo ba faju, doom jooju moo juddu di boroom sàkkare yàlla bi, boroom manto bi, boroom hayka bi, ki juddoo Ndar bàyyu sëriñ Mansour boroom daara ji sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu. allahu akbar. am na loo xam ni boo ko volonté ci sa biir sëy yàllaa la koy jox, dara nga ci mënul. yàllaa la koy jox. yàlla moo la koy jox parce que da ngay jaayanteeg yàlla. la Serigne Cheikh Tidiane si ni woon poñe yàlla, da ngay àgg foo xam ni sa jëf daf lay may nga dogu ni lii danaa ko am. Maam Jaara Buso def na ko. Maam Jaara Buso bi nu ko muuree di ko yóbbul Maam Mor Anta Sali, Maam Jaara Buso dafa jékki-jékki rek ci sareet bi mu toog ànd ak ñi koy yóbbu topp yeeg ñépp. Maam Jaara jékki-jékki rek onk ñi mu àndaloon ni ko mbaadu dangaa feebar. Maam Jaara Buso ni leen feebaruma, dara jotuma. ñu ne ko kon looy onk? mu ne dama tëdd guddi, mu ne dama xalaat benn aaya alquran ci alquran muy wëlbati sama xel mi ma di ko xalaat, aaya boobu rek a ma jaaxal. ñu ne ko ban aaya la Maam Jaara Buso? mu ne parce que yàlla dafa wax ci alquran ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyina. ñu ne ko luy loolu? mu ne yàlla nee na gannaaw sayduna muhammad yonent dootul ñëw. looloo ma def problème. ñu ne ko loolu nu mu la defee problème Maam Jaara Buso? mu ne parce que bu yàlla waxul woon ni yonent dootul ñëw gannaaw sayduna muhammad, ma sañ a fëgg sama dënn man Maam Jaara Buso wax ni fële ma jëm kër Maam Mor Anta Sali danaa fa jur yonent ci lu amul benn werante. Allahu akbar. moo tax wax naa ba tàyyi ni fa mu jëm juru fa yonent de, waaye jur na fa koo xam ne bu 18 safar jotee nga xam ne moo ni woon xarajtu yawma sabti
saamina achara li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. mag ñi dañ koo bëggoon moom Seyduna Muhammad, dañ koo bëgg, dañ koy yëg ci sa biir xol. Sëriñ Tuubaa nee na boo romboon gàmmu dégg ñu ni fii gàmmu la, danu fii tagg Seyduna Muhammad, nee na mënoo ñëw ci gàmm gi mais nga yëkkati dërëm. Sëriñ Tuubaa moo bind li may wax de, moo wax ni walaw bi qadri dirhamin, nee na dërëm nga am ci sa poos, dërëm. Dërëm sax daa jafe léegi, gisatoo ko fenn. Sëriñ Tuubaa nee na dërëm rek nga yëkkati jox ko ñay gàmmu ni leen maa ko def ci reeri gàmmu yi. Sëriñ Tuubaa nee na guddi gu nu tàntal Seyduna Muhammad sa dërëm kese dem ca reer ya, walaw bi qadri dirhamin. mag ñi dañ doon sentir Seyduna Muhammad, dañ ko daan yëg, dañuy yëg Seyduna Muhammad. waaye gis nga bi Abu Bakrin ànd ak Seyduna Muhammad, ñu départ jëm Madinatul Munawwara. waa Madina bi nu yëgee ni Seyduna Muhammad a ngi ñëw, bis bu nekk dañuy ñëw ci àll bi ci teeru bi di ko séentu. bu nu ko dee séentu ba ngoon jot gisuñu ko, ñu wàccaat bu nu xëyee xëy si waat, parce que jot nañu information ni yonent bi déparé na Makka, mi ngi jëm si Madinatul Munawwara. ñu ànd di dem, Abu Bakrin ak Seyduna Muhammad di dem ba ca yoon war ak Jibril na cëpp ne leen sunu borom nee na ngeen julli ñaari ràkk. ñu ne ko ñaari ràkk yi pour lan la? mu ne lii mooy ñaari ràkkay juma, julli juma bii ñuy def par vendredi. bi ko yàlla jox Seyduna Muhammad booba mi ngi ci yoon wi, àggagul diggante Makka ak Madinatul Munawwara, fa lañ ko joxee yonent bi, ca saase rek mu julli ko. ñu kerye jàkk ci yoon wi. Alaaji Malik nag nee na jàkka ji xam naa nu mel, xam naa ñaata poto ñoo ko téye, xam naa ña doon julli ñaata nit lañu. plafond jàkka ji Alaaji Malik nee na xam naa ko. ñaata nit ñoo doon julli Alaaji Malik nee na xam naa ko. xam naa bi nu jullee ba pare lan la yonent bi wax. xam naa itam ki doon tabax jàkka ji li mu sukkandiku ba tabax jàkka ji Alaaji Malik nee na xam naa ko. ñu ne ko Maodo lan la? mu ne fii masjidi xadrin nisfal qaddi qad du'iyal xubayba tasgira rabbin saa il ixtanimi. allahu akbar. xam naa ko. Seyduna Muhammad départ, waa Madina dana ko bëgg, heure bu nu xëyee dañuy ñëw net kenn ci xale yi yéegal ci garab gi gën a kawe nga séentu. boo ko gisee signaleel ñi ci suuf. am bis ka gën a kawe fa mu nekk mu seen leer guy jolli diggante asamaan ak suuf, mu signalé ñi ci suuf ne ey gaa yi am naa leer gu may seen de. gaa yi ne ko fan la? mu ne leer gu foor a ngi jolli diggante asamaan ak suuf. ndekete foofa la sangu àddina ak alaaxira tollu, te mooy Seyduna Muhammad. allahu akbar. gaa yi ne ko fu leer gi toll? mu ne leen leer gi jege si na, ma ngay dox si di ñëw. waa Madina fàq. allahu akbar. ñëpp fàq pour dem tatafu ji Seyduna Muhammad. mais gis nga gaañi bi nuy daw, yonent bi di agsi, gaañi di daw, Seyduna Muhammad di agsi, ñu daw ay aliir ba ñëw jàkkaarloog Seyduna Muhammad mu ànd ak Abu Bakrin Siddiq ak saxaaba yi. mais gaañi mënuñoo xàmmee ndax kii mooy Abu Bakrin wala kii mooy yonent bi, ndax ni nu nuroo. ñoo nuroo lu nu sol, ñoo nuroo nu ñuy waxee, ñoo nuroo nu ñuy doxee, ñoo nuroo waxin, lépp ñoo ko nuroo. mënuñoo xàmmee kan moo ci Abu Bakrin. gaañi na tekk rek, mënuñoo akolaat kii bàyyi kii.
te ki ñu bëgg ñoom ba mu luusi ci seen biir xol bi mooy Seyduna Muhammad. mais yonent bi modeste gi nekkoon ci moom, mbaax gi nekkoon ci moom, nga xam ni bu daan ñëw ci jàkka ji waa jàkka ji di ko xaar, bu ñëwee danaan kersaam mayu ko muy jéggat nit ñi, ca catu sàppe ba lay toog. xaysun taha majlisun kaanal juluusu lahu lam yajlisanna bi xayri zikri lam yaqumi. bu dajeeg yow mooy wàcc fasam nuyu la, buñ ko nee yow waroo wàcc mën na leen arrakibu yusallimu ala al mashi. ki yor oto moo war a nuyu kiy dox, ki war fasam moo war a nuyu kiy dox. mais Sénégal ngay gis borom 4x4 buy dox, nit ñàkk fayda dab ko di fëgg verre bi, te yonent bi nee na bu yoon doon yoon borom oto bee la war a nuyu. Allahu akbar. gaañi na tekk nag di xool gaañi kan moo ciy Muhammad. xam naa ñu ngi naan ci seen xel waaye gaawee leen ñu waay. nee na ci saase rek Aboubacarin mel ni daa yëg li gaañi di sentir. Aboubacarin dindi kaala gi mu kaala woo woon, niiral ko Seyduna Muhammad, mel ni ku ko defal genre parasol, joxoñ gaañi ne leen kii yey sang bi. ñëpp daw tatafu Seyduna Muhammad. Alaaji Malik ne ba tey Aboubacarin mooy gor. moom fu nu ko nar a tollaleeg yonent bi mu wane ni moom mooy surga bi, mais patron bi mooy bàyyi Fatima ak Roqaya ak Ummu Kalsum sayyiduna Muhammad. gaañi tatafu ko. Alaaji Malik ne ki yey gor islaalu sayyidina siddiqu arrafahum iyaahu xul innahu min afdalil lumami. Allahu akbar. ñu song sayyiduna Muhammad tatafu ko, akolaat yiy daw, tabala yi génn. keroog Madina am na feet gum dootul fàtte, ndax sangu àddina ak alaxira moo leen gana si tamit Seyduna Muhammad. gaañi commencé rëkk. tala al badru alayna min saniyaatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayyuha al mabuusu fiina jita bil amri al mutaa jita sharrafta al madina sallallahu alayhi wa sallam. waa Madina ko fent. tala al badru alayna, weer wi di fenk na ci ñun de am nañu mbégte. lu nu may mbégte mooy weer wi moo fenk ci ñun. kan mooy weer wi? mooy sayyiduna Muhammad. kon nag wajaba shukru alayna, war na ci ñun ñu sant yàlla. li nu am ñi ko bëgg a am bari na, yàlla ñun la ko defal. sayyiduna Muhammad ñëw na ci ñun. waa Màkkaa ko bañ ba génnee ko, waa Madina ñoom bëgg ko ba teeru ko. bi muy ñëw Madina, avant booba Madina tuddul woon Madina, Yasriba la tuddoon. yaa ngi dégg alquran di ko cité. avant Seydina Muhammad di fa dem Yasriba la tuddoon. yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum annabiya yaquluuna inna buyutana awra wa ma hiya bi awratin in yuriduna illa firara wa laqad in yuriduna illa firara walaw duqilat alayhim summa su'ilu lfitnata la aqtaruha wa ma talabbasu biha illa yasira min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. gaaña kenn amul seen fay ñoom waa Madina. kon nag li yajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba almunafiqina in shaa aw yatuba alayhim. ñu akolaat ko. keroog la ñuy tëgg tala al badru alayna. benn meer bu màgget yàgg sopp Seyduna Muhammad doon rêve gis ko, ñëw ba ci yonent bi dukat ba agsi, téye bantam ñëw ni yonent bi munumaa daw, damaa ram ba agsi ndax néew gi ma néew kàttan. ñëpp jiitu nañ ma mais maa ngi doog a ñëw. li may màggat dama ni woon balaa maa dee foog ma teg la bët. Seyduna Muhammad xool ko muuñ. meer bi ne ko munumaa way, munumaa fent. xam nga lu ma mën mooy feccal la, wan la sama mbégte pour nga xam ni bég naa. maire bi commencé fecc. Alaaji Malik nag nee na lañ ko doon tëggal ba muy fecc xam naa ko. ñu ne ko Maodo ban façon tëgg la? mu ne dañ doon tëgg lillahi jaariyatun qaalat mughanniyatan fa hal alayya isa ulhu min al jurami. maire bi di fecc, njol màkka di ko xool di bég. mu ne ko ndax lii am na bàkkaar? njol màkka ni ko lii amul bàkkaar. billahi booba doon feccal ba bët set yàlla bég na ci, mais man Seyduna Muhammad bég naa ci. amul bàkkaar Seyduna Muhammad. waa Madina di ko xëccoo, ku nekk ni sama kër lay fanaan. yonent bi ni leen kër daaru Abu Ayyuba al Ansari fa la Seyduna Muhammad fanaan.
ñuy xëccoo giléem gi mu ne leen bàyyi leen giléem gi boroom ndigal la, fu mu yësal rek foofa laay def sama jàkka, ndax fu ma nekk foog ma am fa jàkka. giléem giy wër, waa Madina di ko xool naan ko tala al badru alayna, giléem giy wër, waa Madina di ko xool, giléem giy wër, waa Madina di ko xool. mu jekki-jekki agsi ci benn pàkk rek wàccee fa ay bëti óomam yësal fa. Seyduna Muhammad ni allahu akbar. ñu ne ko lu tax? mu ne haahunal masjid, fii mooy doon sama jàkka. mbokk yi, yàlla na ko yàlla doole soppaloo. Seyduna Muhammad ñëw na Madina. suba laa lay wax kan ak kan la boole woon ñu nekk ay xarit. suba laa lay wax lan la fa investir. suba laa lay wax insha allahu taala nan la dundeek waa Madina, cofeel gi nu am ci moom. suba laa la koy wax. danaa la wax bu subaa fi ko waa Madina teg. danaa la wax bu subaa saxaaba yi mu àndaloon gore gi nu gore ni nu goree ànd ak Seyduna Muhammad. suba laa la koy wax. yal na nu yàlla defal jàmm, yal na ñëpp am jàmm, yal na yàlla guddal seen fan, yal na yàlla may leen wér, yal na leen yàlla boole ci milliardaire Seyduna Muhammad yi. yéen soppee Seyduna Muhammad yi yàlla bu leen kenn ëppale ci yonent bi. yal na yàlla def leen ay milliardaire Seyduna Muhammad, ngeen di tabax ay jàkka, di financer ay daaray alquran, di dimbali imaamu jàkka yi, di leen jàppale. képp koo xam ne sa alal bu la ko yàlla mayee lu baax nga ciy def, yàlla nga am milliardaire, bokk ci milliardaire Seydina Muhammad yi. yal na yàlla defal leen tawfiix, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm. bég naa ci ñëpp, bég naa ci message yi, bég naa ci téléphone yi, bég naa ci teraanga yi. léeg-léeg nit woo la ca Europe ne la dama am yéene defal la teraanga, yónnee la alal ju bari, nga dem ca banque ba retiré. boo ko retiré ba tëye xaalis bi nag da ngay yëg ni lii yaa ngi ko amee ci daraja Seydina Muhammad. boo fi nekkoon di léeb ak luppoon doo ko am, kenn du la teral. nit ñi yonent bi lan bëgg, bëgguñu la yow. ku jàpp ni yow lan bëgg nax nga sa bopp. nit ñi ki nu bëgg mooy Seydina Muhammad, moom la ñuy sentir. ku la teral yonent bee tax, ku la bëgg yonent bee tax. il faut ñu xam loolu. il faut ñu xam ne ñun ñi nu bëgg bëgguñu nu ñun, yonent bi la nu bëgg. bu dul woon ak yonent bi doo am, bu dul woon ak yonent bi dara doo ko am. kenn du la xam, kenn du la bëgg. Seyduna Muhammad la nit ñi di sentir, ñoom la ñuy yëg. kenn amul fayam. yàlla ngeen di am jàmm, di gën a wér, di gën a baax, seen lépp di baax. suba nag mooy nisfu Soxbaan, baax na lool pour woor. mbokk yi, koor dana tax yàlla baal la bàkkaar boo xam ni xamoo nu mu toll. koor dina tax yàlla ubbi say teraanga. koor dina tax yàlla jéggal la. suba nag mooy nisfu Soxbaan, bis bu baax la nag pour woor. boo wooree ba ngoon jot, balaa ngaa ndogu nga def sa ñaari ràkk, wala balaa ngaa ndogu nga ni yàlla maa ngi lay xamal ni man mii kat ku bari bàkkaar la. yàlla maa ngi lay ñaan baal ma samay bàkkaar. yàlla man soxla bii ma am, projet bii ma am, soxla yi nga am, ñaan ko yàlla, yàlla fajal la ko. kon nag suba bis bu baax la pour woor. fas nañu ko yéene ñun ñëpp insha allahu taala. yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, ñëpp am jàmm. ko defee ñu di ko wax soxla yi moom yàlla, ndax nag moom képp moo ko mën a faj. ko defee insha allahu taala am nañu yéene bi. ñi bëgg a woor te am ngànt, yàlla na leen yàlla bindal yiw. danañu ñaanal ñëpp nag, waaw danañu ñaanal ñëpp. sunu soppe yi nag bu ñuy ñaan ñoo cay jiitu. man bu may ñaan damay ñaanal bay ñaanal ñi nekkul sama soppe. wallahi wal quraanil azim ñëpp lay ñaanal. ñi ma sopp ak ñi ma soppul ak ñëpp. ñi lay saagaak ñi lay xasak ñi commentaire di saagaak ñëpp. yàlla na ñëpp am jàmm. Serigne Touba ba muy ñaan ñëpp la ñaanal. tubaab bi ko tëjoon 7 ans ci prison bi, dugal ko ci kër goo xam ne ay ràbba ko doon jam ci tànk bi sax ñaanal na ko. waaw Serigne Touba bi muy ñaanal na ba ñaanal tubaab bi ko tëjoon prison
7 ans xañ ko njabootam dugal ko ci prison boo xam ni Cheikhul Khadim nee na bi ma dugalee sama tànk yëg naa ni ràbb bi ma jam na ma ba fëll ci bitti tere ma lekk tere ma naan ma dëkkee woor dëkkee jaamu yàlla teg ma lu metti moom tubaab bi. keroog bi may ñaan yàlla dama ko ni yaa malikal mulki mu ne ma waaw ma ne ko yaa man jalla an qawadin mu ne ma waaw ahmadu yow laay déglu loo bëgg ma ne ko pour sama xol sedd irham jabi al wara na ñëpp dem àjjana yërëmal ñëpp baalal ñëpp sans exception mu ne ko ñëpp waaw. Sëriñ Tuubaa nee na ko yàlla ñëpp ñaanalal ñëpp yàlla na ñëpp am jaam yaa malikal mulk yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa yàlla daal yërëmal ñëpp sa yërmande gi yaatu na mën ngaa yërëm ñëpp te du la wàññi dara. Sëriñ Tuubaa nee na ko yàlla yërëmal ñëpp waaw yërëmal ñëpp waaw yàlla na ñëpp am jàmm ba subaak jàmm 22h ñu dajawaat fii incha allahu taala waxtaane yàlla waxtaane Seydina Muhammad. sunu numéro téléphone amuñu whatsapp nag 77 485 88 38 maa ngi ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ba subaak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah.